Bonsoir, chers internautes. Merci de nous suivre et n'oubliez pas de vous abonner. Très massivement. te dañuy ñëw ak yéen suñu chronique du jour ñu jëmale ko ci bis bi xewoon ca Touba muy journée xasida bu Sëriñ Mountakha Mbacké woote woon ci Touba ak di ko wër. penc yu bari ci kilifa diine yi taxawoon nañ ko keroog ci jàng ak dundal bis bi nga xamante ne mooy bis xasida yi mu bari ay ñàngat loolu yuñ ci def yu xew ca bis boobu gis ngeen mbooloo mi nañ fa dajaloowee ci ndégulul sëriñ bi woote taaliba yépp bàyyi seen yitte dem wuyu ji ci biir wuyu ji bi nag ñu gis ci lu doy waar muy gis ngeen mbooloo ma fa teew ni mu bare lool vraiment lu mel ne kenn mësu ko gis ci àdduna bare ne carrément murid yi ñaa fa ñekkoon ci jëfandigal bàyyi tere ñu gis fa lu doy waar muy organisation bu rafet bu sell bu fa amoon te gisuñu fa benn takk der bu ko waral mu doon lu doy waar xamuñu nag lan moo waral takk der yi ñëwuñu xamuñu contexte coronavirus bi moo tax xamuñu dañ leen a jox ordre pour bu fa teg seen tànk xamuñu lu ko waral mais gisuñu benn policier ci biir jumaa ji te loolu jort naa ñi demoon ñëpp nemmeeku nañ lu mel noonu mais teewut murid yi organisé nañ bis bi ba gis ñu ci dara luy njëbbaajoo ci biir lu koy yàq lu ci bokkut du xeex du xuloo du lenn lépp tege na ci yoon vraiment murid yi kenn amul seen fay ak mboolem jullit yi fa teewoon def nañ leen war ca nañ ko di war a defee amul benn policier bu taxaw yoral leen seen sécurité wala seen kaaraange wala li nga xam ne si ne moo di seen organisation ñoo ko yoral seen bopp ñu wane ne foofu mbooloo mu takku bennoo mooy doole ngeen gis foofu loolu ni mu fa amee solo ànd nañ taxawal bis bi ci lu amul benn takk der bu ci taxaw bis bi jaar yoon sell mel na war a mel loolu di wane ne en tout cas daal booloo mooy doole kon nañ gën a suñ njiit nañ jël dañ tiire ci lii leçon bu baax a baax xam ne lu mën di xew ci àdduna rek mbooloo mooy doole mbooloo mu juboo bennoo mooy doole ndax li war li leen rek la dañoo jëfandikoo keroog lu ñu suñu diina digal muy lan jullit bu ne boo gisee sa mbokkum jullit na nga jàpp ne moom moo la gën boo ko defee rek doo yëkkati dara lu ñaaw di ko teg doo xuloog moom doo weranteeg moom foo fekk sa mbokkum jullit jàppal ne moo war a féete kaw jàppal ne lu jag moo ko yeyoo jàppal ne lu sell moo nga ko war a jox jàppal ne lu baax moo nga ko war a jox boo ko defee moom mu def ko kenn lu yoreel sa morom àq di santaat Sëriñ Mountakha bu baax a baax ndax kilifa gu mat kilifa la kilifa gu jël ay responsabilités moo tax ñu defar vidéo bi spécial chronique tay bi spécial Sëriñ Mountakha sargal Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir ñu dégg wax ju doy waar ci biir discours Sëriñ Mountakha Bachir mu wax ne sañ nañoo ñaan yàlla mi ñu sàkk moom lépp ñaan ko nag ci barkeb sëriñ bi teg ci ne luñ ci góobe gar ko gi en tout cas kenn ku ne ak na nga ko interprété ndax waxi Sëriñ Mountakha moom ku ko taaj dañ ci génne dëgg yu bari ndax ay waxam day tënk lu bari day wax nit koo xam ne si ne maanaam ay waxam daal Sénégal bu ñu meloon nañu war a mel dëgg-dëgg Sëriñ Mountakha bu waxee pare dañoo war a jël wax ji teg ko spécial di ko décortiquer ndax wax ju am solo te bari njëriñ te ñu bari ci ñun duñ ko dégg xamuñu nag lu tax mu waxee noonu xamuñu ndax ñenn ñi taxaw ne bu kenn dajee tax màggal yi bari ñu fomm ko moo tax mu wax ko xamuñu ne dakaa wax ngir aal xamuñu ndax dakaa wax ne luñ ci góobe gar ko maanaam ay njëriñ rek moo ciy topp en tout cas kenn ku ne yaa xam na nga déggee jooj la wax suñ ci mënee gindi ci commentaire yi na nga ko déggee nga bindal ñu ko ci commentaire yi ñu comprendre ko mais wax ju doy waar la wax joo xam ne si mën nañ ko interpréter nu bari kon ñu delluwaat gën a joxaat suñu kilifa diine yi kër xam ne réew mi am na fu mu toll ñoom rek mooy solution bi du keneen mais vraiment keroog bis bi rafet na jag na te gisuñu benn takk der wax dëgg yàlla wàcc nañ seen yoon nag ndax lu mën a xew ñoom ñooy sécurité askan wi kon ak fu ñu mën a dégg ne mbooloo war na faa dajee war nañ faa jiitu dem xool naka lañ ko war a organiser ba mu jag mais heureusement que jullit yi manqué nañ ba seen bis danañ ko mën a organiser seen bopp bu fa takk der teewee ak bu fa teewu du tee seenu bis danañ ko jagal kon loolu lu rafet la lu ñuy encouragé julliti Sénégal ci taxawaay bu rafet bi ñu taxaw ci mbir mii nii bis bi rafet na ñaan yi am na solo di ñaan yàlla nangu ñaan yëpp te am nañ ci yaakaar ne danañ gis solution ci Sénégal ndax keroog ñu baax ñëpp ñaan nañ boo leem Sénégal fu ku baax nekk rek def nga say dog ñaan yàlla borom subhanahu wa taala bis bi jàkk ñaan yàlla bi subhanahu wa taala wàcc xéewal ci Sénégal kon am nañ yaakaar ne xéewal dana fi wàcc mbégte dana sax ci Sénégal am nañ ci yaqin bu wér ñu ngi dellu di santal Sëriñ Mountakha di ko ñaan yàlla may ko gudd fan ak wér ndax lu mu fi gën a yàgg rek di gën a doon suñu njariñ Sëriñ Mountakha njariñal kese la
tey masawu bu baax a baax suñ kilifa yii fi jógee di ko jaale Sénégal gi yëpp ndax fan yi tàngoon na lool Sénégal ay xalifa généraux yu fi jógee nu metti lool ndax tegaloo gi ak kilifa yu bari yu fi jógee kon ñu ngi ci sant yàlla ndax jullit lu ko daal dafa war a sant tey masawu ñi nga xam ne si ne ñoom la daal seen kaw ci jullit Sénégal yëpp di ñaan yàlla taxawu njaboot gi ñu fi bàyyi te fañ jëm dàqal leen fi ñu jógee yàlla tax ñu seen barke defal ñu ngëneel ak saxaadatu daare ni te dañuy ñëw def chronique bi ngir santeek Serigne Mountakha def ko ngir njukkaleek Serigne Mountakha ngir saragalee ko jullite Sénégal yëpp vraiment gis nañ seen taxawaay ci bis bi mbooloom toll nii dajee ci mbégte rek la ñuy dox xol bu sedd fierté ci sant yàlla vraiment Sénégal dañoo bëgg imposé lu bon mais duñ ñu bon ay jaamukati yàlla lañ ay dundukati lu baax lañ da ngay xool lu mel nii ñu woote julli ji tajee jàng xasida ngir lan ñaan yàlla borom subhanahu wa taala wan ko ne say jaam lañ say jaam yu xeebu lañ yow rek yaa ñu war a may yaa ñu mën a may yaa ñu amal lu ñu am yow la kon ñoo ngi delluwaat ci yow di la xamal ne mbas mi fi nekk yàlla na ko fi teggi yow rek yaa ko fi teg te yaa ko fi mën a teggi lu xew yàlla dañuy sabbalu rek xoolal loolu jullit yëpp dajee maa ngi ko ci loolu ñaan nawet bu nangu nawet bi jate na ñaan yàlla wala ñoog ndox mu am nag tawfiix yu baree bari ba jullit yëpp gis seen bopp baykat yëpp am lu kawe seen ñort ci nawet bi yàlla mën na ko te yàlla na ko def lu xew moom la lu baax moom la lu am moom la te moom rek mooy sax ci di doon buur mooy buur bu màgg bi mënal ñëpp kon bisu xasida yi vraiment mbooleem nit ki seen ci lu baax am nañ ci lu kawe suñu njort taxawaay bi rafet na di sant mbooleem ñi fa nekkoon Muqaddamatul Xidma ñi nekk ci jumaa ji vraiment taxaw nañ taxawaay bu rafet ci bis bi organisation bi jaar na yoon lépp ñu ngi koy sante yàlla baax di ko sante Serigne Touba di ko sante Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaan yàlla mu gudd fan te wér yàlla fi gën a yàgg yàlla na dund lu kenn musu dund yi kaw suus ci at yu bari yi barke Xaadimu Rasuul mu fi gën a yàgg rek di gën a doon suñu njëriñ mu fi gën a yàgg mbégte mi gën de sax ci Sénégal xoolal Sénégal fi réew mi toll metti na réew mi dëgër na waaye koo fëgg lu metti mi nga ànd ak cantam ak mbégteem ngir Serigne Mountakha lu sa xol tàng-tàng lu sa xol diis boo gisee Serigne Mountakha da nga wàccaat da nga giif ngir ca mbégte ma kanam gu leer ga leer yu bari ya lewet ga tax na Serigne Mountakha ñëpp ku bëgg bu ma naan ko amutum noonu Serigne Mountakha laa koy wax Sénégal gi yëpp ku bëgg ñëpp fépp la rafetal kër yi diine yëpp Serigne Mountakha amut xàjj amut seen mboolem lu xàjjale ko woon ci réew mi rek Serigne Mountakha ñaw na ko dajalewaat ko ba mu booloo doon benn kon Serigne Mountakha kenn amut sa fay vraiment Sénégal yëpp bëgg nañ ci yow Sénégal kenn ku ci fëggoon bu mënoon a wàññi ay atam jox ko Serigne Mountakha mu def ko tey jii ngir mu gën a gudd fan gën fay yàgg wane ne ñoom am nañ mbégte ci moom am nañ ak cant ci moom waaye li ñu gën a sooke gën ñoo marqué ba tax tey ji ñu def vidéo bi mooy organisation bu jaar yoon bi ñu gis ci jumaay Touba te gis ñu fa benn takk der wane ni julliti Sénégal yi ñu ngi wéy di doon ay jullit ñu ngi wéy di topp jullite gi li ñuy jull suñu diine digal mooy jullit boo gis jàppe comme sa bopp jullit boo gis ne la gënal sa bopp jullit boo gis ne la gënal sa bopp ba nga jàpp ne kii li waroon dal ci moom ci lu metti sama kaw la war a dal mais moom waru kaa dal boo ko defee ci jàmm ngeen di dëkk ci mbégte ngeen di sax ndax boo ko yéene loolu mu yéene la loolu yàlla du teg ci yéen ñaar kenn lu metti yéen ñaar du ci teg kenn lu metti ndax jëf yu rafet yi ngeen yéenante en tout cas sama gars yi loolu moo nekkoon vidéo bi ku taxaw seetlu ci bisu xasida yi li ci jotoon a xew ak taxaw njukkal Serigne Mountakha sant ko sargal ko kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ci yeneen chronique yi ñu amal ci sunu chaîne bii di Mbaye Roi Procureur di la wax yow mi di gan abonné goo ci chaîne bi nga abonné bés kolos bi xaar yeneen vidéo yi ñëw incha allah jërë ngeen jëf